Bienvenue sur 28actu.net. 28actu.net, l'information livrée minute par minute. dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf massage bu Ousmane Sonko ba ak Adji Raby Sarr ci la l'Observateur xëy tey ubbil yéenekaay bi fa ci yoon di justice toll la ñu xëy di xamal ba di ñu xamal ne keroog àllarba fukki fan ak juróom-ñett ak alxames fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai doyen des juges Omar Maham Diallo auditionné na xale bu jigéen bi di Aïssata Ba ñu naan ko mama mooy naataangob Adji Sarr bi doon liggéey ak Adji ca salon Sweet Beauté doyen des juges yéenekaay bi nee nañu déglu na it waa ji di Sidi Ahmed Mbaye ak jëkkëri Ndeye Khady Ndiaye borom salon bi Ousmane Sonko doon dàmpoo fa la Aïssata Ba waatale juge bi ne xamul lu Adji Sarr daan séq client yi nee na ko it li Adji Sarr ne moom la daan defo client yi moom Aïssata Ba musu fa yegg ak benn client ci audition ba waa ji di Sidi Ahmed Mbaye leeral na fa ne bi coow li jollee ba lii xew-xew ca lay soog a xamante ak Mamadou Mamour Diallo mi ñuy tudd ci wax ji waxi Sweet Beauté ba tey ci yéenekaay bii di Les Échos journal bi dañu xamal li Sidi Mohamed Mbaye wax keroog doyen des juges keroog ba mu ko woloo doon ko auditionné nee na moom Sidi Ahmed Mbaye musuta dëgg tànkam ci biir salon Sweet Beauté nee na xamul maître Dior Diagne du ci Adama du ci Awa nee na it bi ñuy sàkku ndimbal ci organisation féminine yi ci réew mi te amuñu ko ci la ñuy soog a demee ci kii di Mamadou Mamour Diallo ngir mu jàppale leen journal Les Échos tënk ci ay waxam ci ne Sidi Mohamed Mbaye dëggal na waxi Adji Sarr yi bu nuppi nag boole kook wekki mboolem tuuma yi ñu gàlloon ci aw ndoddam libération di ñu xamal yeneen ñaari mbir yu amaat ci dossier Sweet Beauté bi mi ngi ñuy xibaar it li avocat yi Ousmane Sonko yi di sàkku ci capitaine Seydina Omar Touré ba yegge ko juge bi justice dal na ci kaw député yi woon di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall yi ñuy tudd ci coowal trafic passeport diplomatique yëral xët mu njëkk Sud Quotidien Sud nee nañu Boubacar Biaye Mamadou Sall ak Sadio Dansokho yoon tëj na leen ñaari ati kaso yoo xam ne ñetti weere la ñuy tëdd kii di Jaaji Condé moom ñaari at ràpp ci kaso bi la ñu ko tëj le vrai journal nañu député Biaye ak Sall révocation ak ñàkk ci ru mën a faloote dara ci réew mi moo leen di yot ak njublang ak i tappale di escroquerie ak abus de confiance lañ leen di toppee bari na ci yéen kay ñu xëyandool yoo xam ne ku leen topp yegg benn dëkk ñaari gaar di ca Kees mairub Kees di docteur Babacar Diop ci Direct News ci L'As ci Rewmi Quotidien ci Vox Populi ak ci Les Échos Direct News dañu leeralal ne moom docteur Babacar Diop maire bu Kees da doon conférence de presse démb fa la waxee ne dafay saisir justice ndax ñi ko jiitu ci maire bu Kees ak ndaataatalaxuk yàq gudul jeex la ñu fa def docteur Babacar Diop ne li koy firndeel moo di ci diggante 2020 jàpp 2021 liggéeykat yewoon ca mairie bu Kees jóge nañu ci 78 employés dem ba ci 116 employés masse salariale ba mu di liñ leen di faye jóge ci 187 millions dem ba ci 230 millions te bari na fa ñoo xam ne weer wu dee ñu dëngalu dem jëli seenub salaire te dara liggéeyuñu ko fa maanaam dañ leen di fay te defuñu tus Rewmi Quotidien nañu wax na it 70 millions yoo xam ne nee nañu dañu koo dépensé ci carburant ca mairie ba ci diiru fukki weer la si ne kay bind ne docteur Babacar Diop sulli na mbóoti tàll si la yi Vox Populi dolli ñu ci ne ab audit bu ñu def ca mairie bu Kees moo feeñal jëf yu xunjuur yu bari yu fa ña fa newoon doon def convergence des cadres républicains CCR démb ba ñuy def seenu panel Rewmi Quotidien nee nañu raté wuñu benn yoon opposition bi ci réew mi te dëkkee wax ju ñaaw ak i saaga ci seen kaw Abdoulaye Diouf Sarr ak i ñoñam xamal Ousmane Sonko compagnie ne ñun dañuy jëf yéen nag wax rek ngeen man waxa leen dese wéy leen di wax ñun dëgg ci la ñuy dox yéen ci manipulation ngeen di dox ñun ci république la ñu nekk yéen ci anarchie ngeen nekk comme nag da ngeen a jël anarchie gàddu ko ngar daajee ko ne du ngeen ko bokk ak kenn wéy leen ak seen anarchie jël leen seen anarchie fu ngeen xam jëm leen Abdoulaye Diouf Sarr ak i ñoñam ne leen ñun ay résultat la ñuy jox askan wi yéen nag li ngeen xintewoo moo di ay vues yu bari ci réseaux sociaux yi waa convergence cadre républicain ne ñu mel ni ñun nawlawuñu leen woo naa leen ci page 7 bu l'Observateur Diogo sur Mer ab dëkk la bu nekk ci ca Kees journal bi nañu benn femme bu ñu naan njóobalay moo fa xuloo ak jëkkëram mere jëkkër ja ba tax mu dem taal kër jëkkër ja ba lakkaale ca ñaari doomam yoo xam ne ca lakk ga la ñu faatoo